asalaamaaleykum mbokk yi yéen a ngi si seen télé Jean TV waaw si plateau bi ñuy wax nag ganu koor gi tey jii nag ñoo ngi am ngan di maam invité ponkal la champion la waaw ñu bàyyi ko moom mu présenté wu waaw. salaamaaleykum gars yi maa lay fay maa ngi nuyu waa Jean TV yëpp waaw. waaw Balla kontaan nañu bu baax a baax sa déplacement ba nga teewee fii suñu plateau mais li ñu la bëgg a laaj mooy ni que dañoo bëgg a xam ba xam yéen mbër yi di ngeen faral di woor wala doo leen woor. gannaaw ba ma sant yàlla julli si yoon bi sant sama yaay waajur xaw ma kande waaye Balla moom day wóor waaw Balla moom day wóor bu baax ba pare boole ko ay tërën bu baax waaw. waaw rafet na dégg nañu say kàddu Balla waa léegi li ñu bëggoon xam ni comme que da ngay woor gannaaw woor gi nag waaw Balla est-ce que yow yaa ngi def ay ndogoog yooyu noonu pour weeru koor gi xam nga ni dafa nekk weeru yërmande. Balla moom ku ko xam ne murid la xam ne taalibe sëñ Bas Baara te ñun dañuy teral Balla sak ngoon boo ko fekkee buntu këram mu ngay tas ay ndogu ay xéwal waaw man moom dama koy def bu baax am na mbër yu ko dul def nag du ma tudd seen tur waaye man Balla Gaye dama koy def. waaw Balla li ma la bëgg a laaj waaw mooy sa combat bi passé yaa Gris Bordeaux combat boobu noonu nga ko préparé loolu laa bëgg a xam quoi ak nan nga daanee saa waaji nag foo ko jaar. Gris Bordeaux comme ni mu ko waxee moom ñemewu ma waaw dëgg la léegi sama doomu ndey la waaye moom ñemewu ma parce que Gris mbër bu ko daan ci da ngay moytu ay kuwam ndax day tuuraate day kaw affaire waaw parce que man ba mu kiyee laa ko ne doo xeex parce que man yàlla def na ci man damay bëre lenn dong laa def muy yokk xeex bi waaw ci mëninam laa ko fekk te yaakaar naa fekk naa ko ci mëninam jàpp ko ay uppercut du tour loolu bokk ci plateau bi de jàpp ay uppercut du tour waaw nekkoo saal waaw noonu fa demee daal waaw. waaw combat boobu am nga si victoire ñoo ngi lay ñaanal mu doon ndam bu la jég waa léegi suñ jógee ci combat boobu ñu jubali ci Modou Lo xarañ Lo xale bu xew ci jamono la nag xale bu mën li muy def waaw yaag moom seen combat ba xam da ngaa tiit wala tiitoo loolu laa bëgg a xam. yow yaakaar naa ni ngay waxee dafa yaakaar ne yow booy Modou Lo nga yow waaw si parce que Modou Lo bëri wu ci mu ci ay minutes ay 21 secondes laa ko daane kon man kooku du ma moroomam fan yii nag dégg naa muy tëggu di wax ay waxu suuf maamu fu ñuy dajawaatee ci ay 20 secondes laa koy daanaatee waaw du ma moroomam waaw Sa Thiès mooy moroomam ay ñoom Boña mais fu ma ko téye waaw baax na nee na fii di wax rek na fii di rëppi rek. waaw dégg nañ sa wax Balla kontaan nañ ci bu baax waaw nag dina wax nag Modou xale bu saay-saay la war nga ko xam lool ci làmb ji waaw mais comme demee na noonu ñoo ngi xaar làmb ji yàlla na sotteeg jàmm. jërëjëf waaw maa ngi sant yàlla di julliwaat ci yére bi di sant sama chéri ba buri bàccili di sant buri bàccili di sant ñoom Jeyna Sakho waaw benn chéri la am di sant yow di sant Gentil di sant Mbaye di sant Zo sant sama benn grand bi ma àndal muy ci biir Sa Thiès mu ngi ne toog gërëm naa leen baax daal sant naa leen bon Modou Lo mu ñëw quoi bu ñëwee déwén waaw tur. émission bi nag tey jii nag du ma woor nekk ci nag koor gi metti lool ñu may dugal ay coups instant bi nag